Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm lundi 4 septembre Marème Faye Sall ginnaaw rek ma nga xamee ne ñëwoon na Touba ci màggal gi ànd ak Macky Sall rek toog ak Serigne Mountakha kii di Mame Sène rek moom moo def benn audio fuite moom mii di Mame Sène bàyyilul dara Macky Sall moom mii di Mame Sène mooy xam na ne rek kii di Marème Faye Sall daal dafa feebar boo xam ne rek ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ko ànd ak moom dañu koy nëbbu ndax bu ñu xoolee Marème Faye Sall rek nanguwuñ kenn jege ko ku dul rek autorité yi nga xam ne ñoom la àndal kon Marème Faye Sall feebar bi ko dal nii yàgg na ci moom kenn rek mënu koo faj moom mii di Mame Sène daal xam leen ne ay révélation yoo xam ne rek jëmale ko ci ki nga xam ne rek mooy Marème Faye Sall mi ngi xam ne Marème daal kon mosul wér benn yoon rek ndax bu ñu ko xoolee rek xam nañu ne fi mu toll nii moom dafa mel ne rek kenn mënu koo natable ndax bu ñu xoolee rek kon Marème Faye Sall bi nga xamee ne toog na ci kanamu Serigne Mountakha ñu gis ko muy joxañ ba jël baat bi teg ci pour bi mel ne ku naan dama lay rey mu doon loo xam ne rek kenn mënu koo seetaan mu xoromul lool kon Marème Faye Sall rek kii di Mame Sène daal audio boobu moom moo fuité muy wax ne rek Marème Faye Sall mi daal kon fi ñëw ak yenn yi feebaram boobu dañ koy nëbb waaye dafa feebar.